Salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. موينينا في الدنيا يمرك يا رب نتنفيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من بعث لأتمم مكارم الأخلاق وعلى من قال إني بعثت لأنخذ الأخلاق في ظل المكارم كي تسود الجيل وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. sang yu baax yi faral di ñu topp waxtu wu nekk ci seen chaîne Le Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina seen jotaayu daara yi nga xam ne di ngeen di faral di ci ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha. ñu nuyu leen ziyaar leen waaye di nuyu ñi safoo Le Message ci biir réew mi ak ñi ko safoo ñépp ci biti réew mi. mbokk yi bu leen fàtte ni waxtu yi ñu tollu kenn mënu tudd te tuddoo màggal Tuuba ndax wa ma zawwada al aqtaara illa rijaluha wa illa fala fadl li turbin ala turbin. Ahmada Tijaani moo waxoon ni bu ñuy tudd dëkk góor a tax. mel ni suñu ne màggal itam xel yépp dem ci cheikhuna Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu, moom góor googu nga xam ni ay empreintam dafay des ba kera àdduna di tukki. ñu bëggoon ànd ak yéen nag gunge leen fii ba kera màggal gi di ñëw ci waxtu wu nekk ñu andi leen lenn ci kàngam yi nga xam ni ak góori yàlla yi nga xam ni ñoom ñoo doon xeeñtu jeexantalu maam Cheikh Ahmadou Bamba, waaye rawatina aussi tamit seen taxawaay seen yaatal ci yoonu murit. ñu bëggoon rekk fii ak màggal gi di ñëw ñu ànd ci ak ñetti charge wala ñetti góori yàlla yoo nga xam ni ku ci nekk gis nañu ni li nga yaatal développé ko jàngale ko ci yoonu murit am na solo ñu tasaare ko. ki ci njëkk mooy boroom xam-xam bi nga xam ni tabarkal ñépp miin nañ ko muy Sëriñ Sàmbay, góor goo nga xam ni nekk insaan mutawaadi waaye nekk insaan tamit alwaaqif bi ilmihi, ko nga xam ni xam-xam ba na mu toll dalga ak toroxlu ga noonu la toll. incha allah ci waxtaanu suba bi dinañu leen andil faram-fàcce leen xasida bu rafet bi nga xam ni Sëriñ Mbakke Abdurrahman di sama ustaaz ca al Azhar tabarkala di ko jëkk woy nag. Imaam Samba Diop di wax ni ko woye di doo mën a woy, def ci moom xasida bu rëy. suba incha allah ñu jàngale tuuti ci Sëriñ Sàmbay waaye faram-fàcce tuuti ci xasida boobu nga xam ni Sëriñ Mbakke Abdurrahman def na ko ci moom. waaye incha allah bis ba ca topp di tolloo ak mercredi dinañu ñëw ak yéen waxtaanal leen ci Sëriñ Masamba Mbàkke, moom góor yàlla googu nga xam ni itam ba kera àdduna di tukki kenn mënu tudd Sëriñ Tuuba te tuddoo ko. te mooy dellu ci li woykat boobu bi waxoon ni soo bëggee baax
wala bëgg ñu lay tudd mu ne fekkal ñi nga xam ni baax nañu ba pare fekkal ñi nga xam ni àgg nañu ba pare nga ñëw jox leen seen bopp su boobaa fu ñu leen tudde tabarkalla tudd leen. bu ñu jugee foofu tamit ci Sëriñ Masamba dinañu ñëw tamit incha allah wax ci Maam Cerno Birahim moom tamit muy góor gu amul moroom ci li nga xamante ni moom mooy yoonu murit tabarkalla ca taxawaay waaye ca tarbiya waaye ca njàmbaar moom tamit incha allah dinañ ñëw ci moom ñu faram fàcceel leen. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu leen di ñaanal yàlla may ñu paas may ñu paase waaye may ñu wér may ñu fekke ba ñu mën a ziyaari suñu maam boobu nga xam ni moom moo waxoon ni tabarkalla na ngeen ma santle sama borom ci may gi mu ma may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddeel ma boppam tuddee ma xaadim rasul. kon nag dafay jaadu ku mel noonu bu fekkee ni danga koy ziyaari te am yaakaar ak mbégte tëbb ci leeram dafay jaadu nga waajal sa bopp physiquement waajal sa bopp moralement waajal sa bopp mentalement waaye surtout waajal sa bopp tamit tabarkalla ci setal sa yaram setal sa ruux waaye tamit waajal sa bopp surtout ci sa voyage ñuy jox tamit aussi ci suñu communiqué suñu information dañuy seetlu ni waxtu wi saa bu jotee dañuy gis ni sog yi dafay bari lool accident yi dafay bari lool di ci rot ci ay bakken kenn xamul nu mu tudd nu mu toll mu mel ni dal nag inna sakinata lil mujahidi izza mu mel ni dal lu am solo la rawatina surtout ñi nga xam ni ñoom ñoo yor oto yi ñu xam ni yabuñu ay mala waaye ay doomu aadama lañu yab defoon nañ ko ci suñu benn émission njëkkante bi ci kaw tali bi loolu Serigne Touba jiwuñu loolu di wuti yiw ba far yiwadi loolu Serigne Touba jàngalewul loolu ñi nga yor mel ni ku sëf gette naa dem tuuri leen dellu siwaat ngir yàkkamtee am xaalis yàkkamtee joxe versement ba faat ci ay bakken ci ñoo nga xam ni ku ci nekk xamoo responsabilité nan la tollu mu mel ni loolu mat na wat loolu mat na moyu kon nag incha allah ngeen xaar ñu ci waxtaanu suba bi ñu ànd ak yéen ci xasida bu rafet bi nga xam ni Sëriñ Mbakke Abdourahman def na ko ci Sëriñ Sàmbay nga xam ni nafaana allahu bi fuyudaati rabbaniyatihi ki leen koy defal nag di seen soppe seen xarit al ustaaz Mouhamadul Moustapha ci seen émission waajal màggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaan vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax